jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bu ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di titoro waaye maa ngi baalu ñu pàq di baal ñu pàq di ñaane ñi tëdd ci la lopitoo yal na yàlla fëgg seen bopp walaa koy ñaanale ñi nga xam te ni ñoom la caabi fi te gannaaw suñu borom moom liberté yal na yàlla libéré maa ngi koy ñaanal suñu way daw lii bépp néew jullit yàlla même yërmande yal na yàlla yeesa yërmande ci ñoom contentement lay doon toujours ak mbégte bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen ñu ngi nuyu kilifa diine kilifa aada waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb tey ku gis ki ma toogal xam ne maa ngi toog ak ndaanaan ci làmb nga xamante ne ni mooy Niass Teranga macha allah Niass ci ngóore yi Niass ci fas yi waaye Niass ci bouteille yi kenn dootu ko présenté ak lu làmb waaye kenn dootu ko présenté au niveau international parce que gis nañ liggéey bi fi nga xamante ni fi la toll ñu koy nuyu bu baax di ko ziar mais ñu ñëw ci li nga xamante ne ni mooy Liss Ndiago génn ci sortie ñu gis Niass nekk ki nga xamante ni moo koy indi chaque jour ba bii passé combat yi ni mu demee diggante Lac de Guiers Ada Fass jàll na fi mais yeneen contrat jàll na fi te làmb jaa ngi waaj a tëj ñu waxtaanee ko rek Niass Teranga maa ngi lay nuyu bu baax fës maa ngi lay fay di nuyu bokki internet yëpp di nuyu waa sunu xalaat TV ak fii Pokola ñaari site yi di la nuyu di nuyu sa caméraman Saliou di nuyu ñëpp di baal ñëpp ak di leen baalu ak di jaan jàmm ci biir réew mi di nuyu waa Jolof di nuyu waa Tëngéej waa Jolof sama soxna sama pap di nuyu ñëpp képp koo xam ne yaa ngi safoo Niass Teranga rek Niass Teranga mu ngi lay nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax am na solo mais damay ñëw rek ci fas yi ba léegi mi ngi def bruit de fas yeeg nga xamante ni mooy butéel yi surtout au niveau international. waaw fas yi moom moo yëngal réew mi gis naa sax gars yi di ko pirate di defar yeneen fas waaye nag ñi sant yàlla ndax am na koo xam ne da doon jël sama tur di ci jaay ay fas ba tax na mu amaat retour gars yi wax ma ko waaye ñu ngi sant di ko wax di xamal ne gars yi numéro bi moom benn la mooy 686 58 50 77 boobu bu la keneen wooyee ci beneen numéro nga xam ne boobu du sama numéro Niass Teranga waaw fas yi ñu ngi ci sant yàlla bu baax parce que ñu ngi koy defar di ci gis ay résultats mënatoo fee gis fas wala butéel parce que fii luñ fi defar day dem loolu mooy firnde na baax na ñu ñaan daal mu gën a yokku nit ñi di ci gën a gis seen bopp yemut foofu nag néew kàttan la ak hémorroïde néew kàttan bi mooy 1 litre traitement 11 jours hémorroïde bi mooy 5 litres bi nga xam ne neente moom la ñuy defar foofu nag dama fiy taxaw parce que 5 litres bi soo gisee ñu def néew kàttan bi 1 litre 5 litres hémorroïde boo ci defee 1 litre mënul faj doomu aadama bi pour ñu faj nit ki foog ñu jox ko 5 litres moo tax ñu def 5 litres hémorroïde bi moom mooy 5 litres 1 litre bi mooy néew kàttan. mais 5 litres bi mooy interne externe wala. waaw lépp lay génn ci hémorroïde dañ ko tuddee hémorroïde rek mais bëri na lu muy faj sax. waaw bëri na lu muy faj ay jàngoro tënk na ci juróom-ñaari jàngoro yoo xam ne da koy faj mais hémorroïde daal lañ koy jaayee waaw parce que day faj hémorroïde day faj siti day faj ballonnement day fajaale aussi néew kàttan mais hémorroïde daal lañ koy jaayee moo tax ñuy joxe 5 litres. macha allah am na solo damay ñëw après ci li nga xamante ne ni mooy seetu waa bitim réew am na lu ñu ma yóbbante mais balaa loolu dañuy dugg ci li nga xam ne mooy Liss Ndiago ak Ada Fass mu nekk combat boo xamante ni coow la ci nekkoon combat boo xamante ni dayo bi fi nga xam ne fi la tolloon Ada Fass ñëw daan Liss Ndiago avec la manière nga indi woon ki nga xam ne mooy Liss retour yi nekkaat Liss dañ leen a jaay ak dañ leen a saraxe ba jël sax victoire site bi xaw ko tilimal diggante tarkindaay. waaw loolu am na ñuy profité rek di féliciter Ada Fass di encourager Liss di wax promoteur bi tamit moom nga xam ne moom moo tëggoon làmb ji ñu koy wax ne réussite ñu koy ñaanal jàmm ci combat bi nga xam ne moom moo ko tëggoon ak salaam di encourager tamit Siteu waaye di féliciter Balla Siteu di encourager Balla Gaye di ko masawu ci blessure bi waaw loolu tamit bu làmb moom li ñuy wax làmb la bu xasee am ba passé day am ay détails yi nag day bëri mais ku ci nekk ci sa niveau ngay détaillé waaw man nag nekkuma ci comme nit dafa daanu ñu ne dañ ko jaay déedéet man gëmuma lool man li ma gëm mooy kenn moo doon maye waaye kenn mooy xañe toujours kon ki la maye daan may nga bég moo la xañ tey kooku la ñuy sant dem wutiwaat di ñaan nag bu ëllëgee mu mayaat ñi waaye ma sit daf leen a sit benn ndam waroon a dugg a jàmm gën loolu man gëmuma ko. gëmoo loolu. waaw gëmuma loolu parce que kenn xamutoon luy dugg jàmm gan ñaari defet mënoon nañ fa dugg comme ni fa ñaari ndam mën a duggee benn ndam mënoon na fa dugg mu féete ci Liss Ndiago féete ci Siteu bu boobaa neneen la ñuy waxee kon Siteu gis nga acte bu nice bi mu def bi mu daanee dafa taxaw publiquement ne victoire bi ma ngi koy may Liss Ndiago di ko massawu Coly moom it maa ngi koy félicité moom dafa daan waaw lamb moo mel noonu bu daan amee ak daanu rek détails yi bëri
Liss xale la xale bu ndaw la demagul fenn tolloogul fu muy amee bay ñàkk li ko daan may ndam xam na ko na ci nekk mais ay gàllaaje ko daan si noonu dañuy wax rek dafa war a daanu na daal. mais lamb ji dañ see gis Ada Fass bu pare ci côté yëpp macha allah ñun en tant que kii dañoo gis Ada Fass bu pare ci li nga xamante ni mooy physique Ada Fass bu pare ci entraînement Ada Fass bu pare psychologiquement ñu gis Liss Ndiago ñi ne nañ poids bi ñi ne nañ lii mais est-ce que amul woon ñoo xam ne ñu ngi leen di contrer parce que sëriñ si nag aada lañ tasaloo. waaw loolu boo ko gisee loolu dañ ko doon ñaan yàlla parce que man dékk nañ ma micro ma ne Ada Fass dafa bàyyi ay nitam ba cité sax ay tur yoo xam ne dama ne na leen woo pour ñu ñëwaat ci moom ku ci mel ni Baye Fall tuddoon naa ko tuddoon Ousmane tuddoon Fall Yaram sëñ Fallou Sylla parce que ñooñ dama leen daan gis ci Ada Fass di ànd ak ñoom di am ndam ma jékki-jékki gisatuma leen ci làmbam kon jot na mu jëli leen bi mu leen jëlee tamit gis nga am na ci résultat fi mu teg tànkam foofu la na ko jàpp respecté ko parce que ñun làmba ji dañuy ànd ak mbër mi yóbbu ko mais ñun làmba lañ fi nekkal sport ku nekk ci sa dynamique dañ lay waxal ku nekk ci ay faay dañ lay wax say faay waaye soo nekkee ku nekk ci njuumte dañ lay nangu wax say njuumte waaye boo nekkee ci say victoire dañ lay wax ne la carrément fi nga teg sa tànk foofu fii mu ko teg nag foofu la waaye Liss tamit dañ koy wax moom tamit mu teg tànkam foo xam ne niente bu ëllëgee bu génnee ñëpp dañ naan nii la parce que combat bi moroomam la ko doon bëreel soxla ko lool moroomam soxla ko ànd ak ay bokkam moom it mu ànd ak ay bokkam dem wuti ñoom ñaar yëpp dañoo wuti woon bañ demee ba wuti nag ba dara desul lu ndam suñ borom moo koy joxe Ada Fass la ko jox na ko ndam li jik Liss dem préparé ji yeneen Ada Fass kese du fi mbër yi duñ jeex ci làmb ji mu dem keneen ku ko yàlla booleeg mu bëreeg moom yàlla may ko ndam. ñu gis diggante Ada Fass ak Lac de Guiers Niass bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo daan Ada Fass tey nga indi Liss Ndiago waa Ada Fass contre la. waaw xam nga làmb moom noonu la boo jaree jeeg bu jar moom fu mu génn ñu woo ko man chaque dimanche damay liggéey damay yóbbu lu mat juróomi mbër mbaa juróom-benni mbër làmb ji dama liggéey lu ma Liss Ndiago kese damay liggéeyal Moussa Ndoye liggéeyal Elu samedi dama liggéey dimanche damay liggéey samedi damay liggéey man làmb noonu laa ci mel. Liss nag dañ ma ko xamee muy sama doom du ma ko tëkkalee kenn mu am défaite nag défaite bi nag dañ koy accepter teg suñ kaw parce que ki ñu ko teg ku ne lay teg défaite te défaite dafa nekk loo xam ne amul kenn kuy taxaw ci kaw suuf doon ab sëriñ nangoo yëkkati loxoom ne man amaguma ko ci làmb ji fii ñu fi gunge mbër yëpp ñëpp ko am ñëpp am nañ tàkkusaan waaw kon loolu moo fi am daanu mat sa niil démb daanu nañ ñiy sant yàlla 49 la am waaw démb la Liss moom waroon a mottali 50 victoire waaw. 50 victoire ci saison bi waaw mais baax na loolu. mais entraîné wul moo tax. waaw man nag wax dëgg yàlla man xamee mu mbër mu am état man li ma xam mooy man gàllaaj la waaw ñaan xam nga côté boobu am na ko fa ne. am na ñu fa ne xëy na ñoom coach yooyu bu ñu leen dékkee micro ñoom dinañ mën a wax ne Liss entraîné na wala entraîné wul. waaw nit ñi nag ñu ngi détail di wax loolu mais man xamewuma ko man li ma xam daal mooy ku takk ngemb rek yóbbu mu dem bëri waaw loolu daal xam naa ko mais mbër mu tax mu parewul xaw ma ko. ñu gis Fidèle def sorti moom tamit wax ci nga xam te ne ni mooy Liss Ndiago génn wax ci moom ay kàddu yoo xam ne ay kàddu dëgg la kàddu deret dëgg la wax parce que demal nga entraîné ji xam nañ li lay may te sa jariñ mooy suñu jariñ mais boole koog yim ko àndal noo gisee sorti Fidèle. waaw loolu bi ma ko déggee démb dem naa fa. gis naa Fidèle tamit waxtaan naa ak moom parce que dafa am ñaari fànn ci doomu aadama mooy waxtaanu biti ak waxtaanu biir waaye nag dafa am loo xam ne bu fesee rek day génn xëy na bi mu koy génnee foofu la toll ci moom mu génnee ko waaw ma leen di ñaax rek di leen wax ne famille bu ñu amee loo xam ne dañ koy régler buñ toog ci penc mi di ko régler nañ dugg ci biir nekk régler ko man de bu ma gisee ci Liss dara du ma woo Laurent wax ko du ma woo Gabar wax ko du ma woo Samuel wax ko du ma woo kenn wax ko Liss laay dem wéet ak moom ci néeg wax ko su dee ci Laurent la ma dem ci Laurent toog ak moom ci biir néeg wax ko Fidèle nag moom ak Liss ñoo bokk ndey ak baay noonu ma ko waxee noonu la amee la tax mu dem ba di ko wax loolu moom moo ko yëg ci xolam wax ko li mu wax nag moom moo ko xam waaw man du ma ci sori daal parce que affaire famille la te man wàllu ñaan daal laay seq sama presque ci seen famille lañ boole ndax heure bu ma neex laa fay dem nu ma neex tamit laay def seen kër mais du ma ci sori daal li gën daal mooy ñoom buñ génnee ñu leeralal seen bopp waaw waaye daal ñaax naa leen daal bu dee ne wàllu famille la daal luñ ciy waxtaanee nañ ko waxtaanee ci biir nekk am na leneen lu des ci carrière bi mais balaa boobu damay ñëw ci waa bitim réew seet bi nga xamante ni waa bitim réew ñu ngi koy seet ak nga xamante ni mooy Niass Téranga mu nekk lu leer a leer macha allah ak bi teeli lu ñuy def ak GP yi
waaw biteel yi moom comme li ma la wax rek doo fi ñëw léegi ba gis fi benn biteel parce que luñ defar day dem. seet bi tamit loolu la li ci gars yi di jooy ñu ne dafa seer waaye nag man du ma wàññi seet parce que gars yi tamit benn affaire boo koo ne fi sarax lu mu seer daf koy defal boppam te mënuñ ci seen bopp seet waaw seet bi daal moom leer na moom ñu ngi ci sant yàlla bu baax képp koo xam ne daal am nga soxla ci wàllu seet boo wootee ci numéro bi dinañ la seetal ci kàttanu yàlla amul xaaral ba suba amul kuppel amul dara bu la ne boo wootee rek ñu seetal la directement waaw. li nga xamante ne nii mooy ngóor yi mi ngi dem. waaw mi ngi dem bitim réew benn mi ngi nii dafa war a dem am na yu dem am na yoo xam ne neen te jeex na bii jeex na bii daa war a dem yeneen yi jeex na. am na solo macha allah ba léegi rek xam naa après dinaa am ku ma ci wutal butéel yi ma yóbbaaleel ko waaw incha allah. du mën a ñàkk mais ñes damay ñëw ci xam nga combat yi mi ngi nii di waaj a tëj ñu li nga xamante ni mooy saison bi carrière u Liss Ndiago ak fi nga xamante ni fi la ñes jëm ak xale yi parce que 50 combats 49 victoire macha allah. waaw loolu sant la rek parce que làmb moom noonu la xam nga bi saison bi tijjee ak léegi bi mooy ñaari défaites yi la am man ci Sénégal ñaari défaites yi laa fi am muy Batista 2 ak Liss Ndiago waaw ñaanalaatuma fi benn mbër ñu daan ko waaw yenn yi làmb yi nag du yëpp nga mën a assister parce que dafa am yoo xam ne mën nga dem am yoo xam ne mënoo dem waaw dese naa tamit ay combat waaw ndax làmb waaw dese naa ay combat fii beneen bi ci topp mooy Liss mi ngay wax noonu carrière am demagul fen Liss day doogaa di door fii mu toll nii défaite bi bokk na ci li koy defar incha allahu rabbi bokk na ci li koy def mbër waaw te bu préparé waatee ba ñëw dinañ xam ne Liss mii mbër lay doon incha allahu rabbi ndax làmb ji boo xoolee neex na fees na ñoom ñaari xale yi jaay nañ làmb ji maanaam jaay nañ ko comme niñ ko war a jaayee seeni nit tamit jaay nañ ko parce que ku ci nekk am nga ko la boo gisee Babel Dof Liss day génn wax fii waa Fass yi génn toog loolu lañ soxla ci làmb dafa war a am coow ñi yàkkamti ko tëgg mu jeex ku ne dem mais làmb boo xam ne boo ko tëggee kenn du wax waaw loolu du yoon làmb dafa war a am coow mais làmb Liss moom day neex ñu ngi xaar nag déwén incha allahu rabbi képp koo xam ne parewaat na pour tëgg ko rek ñun ñu ngi waaj Liss waxoon na bàyyi na mais loolu teg na ko ci suuf loolu da doon tooñ rek xëy na waaw mais ci kàttanu yàlla ñu ngi pare ci kàttanu yàlla pour ñëwaat incha allahu rabbi waaw folklore bi nga xam ne moo nekk ci làmb ji ñu xëy ñu ne Niass Teranga folklore rek la topp bu ñëwee daal nekk ci ginnaaw mbër mais affaire yi demeewul noonu yenn saa yi gars yi làqatoog yooyu noonu folklore bi ñuy wax jiñ ko Niass Teranga doo ko gisee waaw folklore moom nit ku nekk yow yaay wax rek te li ngay wax tegoo ko fenn xam nga lu tax boo xamul tey exemple folklore biteel ngay ŋàbb indi biteel bi fekkee woo bëgg nit ki di defar xamoo lu mu ci def xamoo lu mu ko defaree nga ne folklore la foofu ñeme yàlla fa la commencé parce que man sañu maa xool biteelu jàmbur ma ne biteel bi parce que biteel moom ñaar rek lay doon day xonq mbaa mu weex mbaa mu verte wala ñu def ci saafara bind def ci mu ñuul loolu rek moo ci nekk ku ne nag sa biteel yaa xam la nga ci def man de du ma sikkal biteelu kenn mais man sama biteel xam naa li ma ci def waaw li moom sama biteel xam naa foofu duma ci tontu parce que wàllu folklore moom dañuy wax rek gëmuma ko sax ndax dañoo buñ arrière tuuti ci wàllu xam-xam am na benn nitu yàlla boo xam ne nii dafa amoon sëriñ bi di ko jàngal mais sëriñ bi dëkk bi dañ ko bëggoon a liggéey biñ ko bëggee liggéey dem ci benn taalubeem ne ko sa sëriñ bi dañ ko bëgg a liggéey génne ko ci dëkk bi li ma lay wax ci ñi jàng xam-xam xam nañ ko mu ne waaw bu ngeen ma indilee sëfëb ñay wala sëfëb giléem ci or ak wurus dinaa leen ko liggéey ñu ne ko waaw mu ne waaw biñ indee lim leen laaj mu jël fas la jël fas ak fas wax ci xelam ne yéen waa dëkk bi bu ngeen amee man ma jël lu bon di ko def sama sëriñ bii bu yeboo ngeen xam ne kon yéen dof ngeen daal di tafli fas ba muy ñetti pas-pas mu def ko daal di ne leen day génn dëkk bi nag mais balaa ñëw timis day jot da ngeen bu génnee da ngeen koy suul fi muy jaar xam nga tafliwul dara ci sagar bi daal di dem suul morso bi sagar bi foofu sëriñ bi ñëw ba tollu foofu rek suuf wan na ko ba tànk yi toll fii mu ne laa ilaha illallah suuf wanaat ko ba mu toll fii mu tuddaat yàlla suuf wanaat ko mu daal di taxaw nag daal di taxaw kàbbar def li si xaar ci sansi ñu wan ko ne ko sa taalibe sàngam moo la liggéey taalibe bi ñëw mu ne ko yow koy toppal fii bu ma jee ndeke yow yaa may def lii mu ne ko wallaay lancé dama ne rek waa dëkk bi boo deekee ne am ngeen màqaama ma def dara ci sama sëriñ mu ne ko
du la nga tafli ca sagar bu mooy ci morceau bi mooy na tax loolu nangu loolu du wér gëm-gëm gi ñu indi ak seen alal ji la yàlla jox foofu la yàlla di nangoo parce que foofu da nga ciy déggee ne sëriñ boo fay dem boo xasee am yaqin gëm ne dem nga yëkkati sa alal jox ko lu mu mën a def même su la joxeen lu baaxut sax yow sa jubluwaay parce que innamal amalu bi niya yàlla yéene lay fay nit ñi nañ bàyyi loolu teg ko ne des fois da nga gis dem ci génn kilifa muy jël wenn saar kese di ci ñaanal di ci faj di ci def bayra di ci def lépp maanaam nga gis koo xam ne qul huwa allahu ahad ci lay ñaanal nit ku feebar ci lay faj voilà loolu beneen fànn la loolu beneen tolluwaay la waaye dafa soo demoon ñu ne la nañ la bindal addinaay téere ñu bindal la lu wér mën nga dem yàlla bañ ko nangu parce que nit ki gëmu la gëm-gëm gi rek moo ci am solo waaw loolu macha allah am na solo gis nañ dëkk bi fi mu nekk nii dëgër na fi mu nekk nii xale yi doy na waar daal lan la ñas doon baaxee rek mbokk yi nga xamante ne nii ñun ñuy seetaan waaw li may wax nit ñi nga xam ne képp koo xam ne rek taalu bi nga bu yàlla defee nga mën a jël sa kurus di sikkar 79 Quraysin suba sabaan wa masaan maanaam suba ak ngoon suba gi nga def 79 Quraysin ngoon gi nga def 79 Quraysin boo demee bañ ne alxamis comme nga commencé ko altine talaata àllarba alxamis alxamis ci guddi aljuma ci guddi nga def 700 Quraysin 711 Quraysin waaw képp ku ko def koo xam ne nii dëgëraayu dëkk bi dong moo taxoon ngay jooy boo ko defee ba aljuma nga def 700 Quraysin yi kooku say mbir dina soppeeku di nga am ci sa bopp jaaxle di nga am ci sa nit ñi dinañ jaaxle ci yow say mbir dina dox lool waaw lépp dina la yomb lépp parce que Quraysin lépp ci la nekk léppi àddina mi ngi ci biir Quraysin waaw da nga wér da nga am alal da nga am nit ñi di nga am jàmm te dara du la maanaam doomu aadama du la torxal ci kaw suuf waaw jërëjëf looy tàggatoo ak mbokk internet waaw gannaaw bi ñu santee yàlla di sant sanku sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy sant rek waa Gassé di sant imam di sant sama papa di sant sama soxna ak waa kër gi yëpp di sant ñas mu ndaw ñas Couture téer bu mag bi maa ngi koy sant bu baax di sant di ñaanal tamit nguur gi nga xam ne dañoo taxaw pour dimbali ñu dañ doon jooy nag ndax ñu ngi doon jooy yoon courant ak ndox mi ñëwoon na gars yi ñëw nañ ba defar affaire bi mooy kii bii ne ci suuf nab bi defaroon nañ ko ba ndox mi génn waaw ñu ngi ci daal ñu ngi ci projet yi courant bi tamit gars yi ñëw nañ fa ba natt ko mais bëgguma ñu taxaw nañ ko accélérer taal courant bi ñëw nañ fa ba natt ko nañ ko accélérer taal courant bi miire école bi suñ miire école bi defar yoon wi nag wax ji doo ko jox mais tant que loolu defur parewul moom fuñ waaw ñu ngi wax Gassé amul yoon amul courant amul ndox fuñ toll loolu moom dañ koy wax di sant di gërëm tamit waa Tëngéej waaw di gërëm waa Tëngéej bu baax comme ni ma ko daan waxee rek di leen gërëm bu baax waaw di leen ñaanal yéen tamit seen site bi doon site boo xam ne day dem ba ñëpp di ko dégg mu doon ay télé parce que ku kenn amu fi dara yàlla moo fi nekk kenn mënu fi dara ku yàlla dimbalee fi nekk waaw kon lu fi mën a am rek luy daay di def na ko gëm te xam ne lii muy def nii yàlla bu ci tegee loxoom day dem waaye bu ci yàlla génnee loxoom nga jooy ndax borom kër goo mën a gis ku fiy joxe dépasse këram ba fëgg danam bis bu yàlla roccee loxoom mu jooy waaw kon ñu ngi leen di ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di wax ne tamit ñi ngi jéggulu ñëpp ginnaaw combat bi jeex na moom ñi ngi jéggalu ñëpp fas yéene préparé waat yeneen combat ñi ngi waaj daal yeneen combat ci biir saison bi balaa tëj incha allah waaw ayca mi ngi noonu jërëjëf nee naa leen toujours ñu fi lañ ko daan jooyandee Gassé amul ndox amul yoon amul courant te nañ miire école bi mais comme gars yi dégg nañ wax ji ba ñu ngi ñëw ñu ngi ñaan yàlla ñu àggale ko ci jàmm macha allah parce que loolu tamit yoon la Gassé dëkk bu mag la macha allah ba pare dëkku kilifa la comme ki nga xamante ni laa dalaloon tey muy Niass Teranga lépp lu muy wax rek ci xam-xam la koy teg bu wóor macha allah ñu ngi koy kontaane bu baax dinaan leen jërë ngeen jëf